alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwan wa ka'batil arwahi wal abdan sayyidina wa maulana muhammadin majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di juróomi baat yoo xam ne du sàppi du xewi, di juróomi baat yoo xam ne dañuy gàtt nga ëllëg di ko waxante ci aljana ci taxiyatuhum fiha salaamun, da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. salaam jooju yàlla nañu ko yàlla defal ëllëg ci biir aljana ñu di ko joxante ci barkeeb ayaat yu tedd yi ci alquran, ñi di ko wax, di ko firi, di ko jëmee ci jaami yàlla yi, rawatina ci nidaat di nidaatu rahman, di woote yi yàlla di woo ay jaamam. tey ñi ngi ci ñaar fukkeeli woote ak juróom-ñeent ci suratul maida, di saar woo xam ne mu hëpp woote yàlla ci saar yépp ci alquran. tey ñi ngi ci bu ñaareelam bi, yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu la tuxillu sha'air allahi wala shahra alxarama wala alhadiya wala alqalaida wala amina albayt alxarama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwanan wa ida xalaltum fastaadu wala yajrimannakum shana'anu qawmin an saddukum an almasjid alharami an ta'tadu wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alismi waludwani wattaqullaha inna allaha shadidul iqab. maida aya 2. yàlla ne hee yéen ñi gëm yàlla, ku gëmul waxuma la, ku gëmul waxuma ak yow invité huma la. samay ndigle dafa maa ñor ba duma ko sant ku ma gëmul, samay tere dafa maa ñor ba duma ko tere ku ma gëmul. koo dégg ma digal ko dafa maa gëm, koo dégg ma tere ko rek dafa maa gëm. waaye ku ma gëmul digalatuma la, tereetuma la, donte li ngay def maa ko dogal waaye gërëmuma ko. yàlla ne yéen ñi ma gëm ñépp ne ko labbayka yaa arhamar rahimin, labbayka yaa rabbal xalaiqi. bañ ko huyoo mu ne laa tuxillu sha'airallahi, bu leen daganal mukk mandargaam diine yàlla ji. yàlla lu mu xaraamal ci diineem jile
bu leen xam fit mukk ba di ko daganal wala shahral xaraama bu leen daganal xotti xormaay weer woo xam ne man yàlla maa ko xormaal tabarakallahu mu nekk ñeenti weer ci fukki weer yi ak ñaar ñu yàgg la koo wax ñett ya toftaloo benn ba teqalikoo di rajabul fardi yi nga xam ne ñoo taqaloo nag waxoon naa la ko su ko defee kon bu leen daganal wala la hëddiya bu leen daganal di gaarlu ku jël hëddiyoom jëmale ko ca kaaba ga ak tooñ yim doon tooñoon démb nu mën a mel bu leen ko gaarlu di ko nangu walal xalaay da du caatee nu ñu ràngal ya gàtt ye ñu ràngal ñu amee mandarga ne dañ koy haddiyal kaaba ga bu leen gaarlu wala aminal baytal xaraama ñi nga xam ne dañoo xam sécurité ngir jublu néegam yàlla bi ñu jublu néegam yàlla bi le ngir ne dañuy haji bu leen ko def mukk di leen gaarlu te dara taxul ngeen koy def yéen tamit lu dul ñi ngi koy def kon lu dul yabtaxuuna fadlan min rabbihim wa ridwanan ba ñu jubloo néegam yàlla bu ñu xormaal booba defee ko ci weer wu ñu xormaal wi le dañ koo jub ngir rek sàkku maanaam ngënilal yàlla ak sàkku ngërmande yàlla waaye nag wa ida xalaltum fastaadu amari ibaaxa la mooy su fekkee ne xeweeku ngeen ci xaj bu leen neexee man ngeen a rëbb waaye mu tofal ke ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin bu mu leen togg mukk mbañeelu aw nit bu mu leen doxoon seen diggante ak ñoom loolu di leen yóbbu am saddu ko an masjidil haram yi ba ngeen leen di dëdduloo walis néegab yàlla bii ne ñoom duñ fa xaj déedéet bu leen ko def bu mu leen diri mbañeelu aw nit wu doxoon seen digganteeg ñoom bu bëgg ngeen leeni dëdduloo walis néegab yàlla bi ngeen bëgg caa dëgg an taatadoo di jalgati ci ñoom li ma leen sant daal mooy wa taawanu alal birri wa taqwa na ngeen dimbalante te teg ndimbal la ci mbaax ak ragal yàlla waaye wala taawanu al ismi wal udwaani bu leen dimbalante jël ndimbala di ko teg ci luy bijji bàkkaar ak luy bijji nooneel wattaqullaha inna allaha shadidul iqaab na ngeen sax dàkk ci ragal yàlla yàlla moomu kat ku ko ragalut ngaa ñàkk jom ndax ku am kartan la ci mën a mbugal te am sañ-sañ ku am sañ-sañ ci mbugal nag am kartan ci man ko soo xamee jom ragal ko ayaat yi le loolu lay tënk kon ayaat yi boo ko seetee tere na ñi xotti mandargaay diine yàlla ji di ca daganal lum xaraamal mbaa ñu cay xaraamal lum daganal waaye tere na weer yi yàlla xormaal buñ ca xeex lu dul ñu tooñ gu jéggi dayo te su boobaa kon dafay dugg ci ashahrul haram bi shahril harami te wal xurumaatu xisaasun ku la mënoon a tooñ nangu say gàtt jël ko def ko mandargaal nde dafay def ay hadiyu muy ay hadaaya jëmee ko ca Kaaba ga tooñu démb yooyu bu ko bëgg a fayeeku tay ci lii waaye ku jublu néegam yàlla ba di sàkku ngëneel di sàkku ngërmande bu leen ko gaarlu ngir ak nooneel wallahi nag su ngeen demee ba jeexal ci ak xaj bu leen neexee man ngeen a rëbbu waaye digal na leen ne dee leen dimbalante ketal ndimbal la teg ko ci mbaax ak ragal yàlla tere nañu ne bu leen dimbalante jël ndimbal la di ko teg ci bàkkaar ak lépp luy bijji ak nooneel mu daanee laaye ja nag ci ñi sax dàkk ci ragal yàlla te xam ne yàlla ku ko ragalut nga ñàkk jom ndax mooy ci xam sañ-sañam mbugal te xam kattan ci mën a mbugale kon nag su boobaa li la ci mën a dimbale mooy nga man koo ragal waaye ayaat yi le su ma la waxee sababu nusool bi rek ci ngay gën a mën a dégg firimi sababu nusoolu aaya yi dafa wàcc ci benn waaju kàccoor bu ñuy tuddee surayhu ibnu dubayhata alkindiyu moo bàyyee ko woon yaman ñëw madina fekk fa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñëw nag fasu yi mu waroon da ko bàyyi ca biti dëkk ba mu ñëwee ba jub dëkk bi rek la làq fasam wi xeew ko
dox ak tànki neen moom kenn ñëw fekk yonent bi toog ca madinatul munawara ca jàkkaam ja mu ne ko ila ma tad'u naasa ci lan ngay woo nit ñi yonent bi ne ko maa ngi leen di woo ila shahadatin an laa ilaha illa allahu ila shahadati an laa ilaha illa allah de maa ngi leen di woo ci ñi seede xamul benn buur bu dul yàlla buñ ca baxee ko dinaa leen woo wa iqaami salaati taxawal julli buñ ca baxee ko maa ngi leen di woo wa itaayi zakaati nangoo joxe asaka waa jile te ab kàccoor di surayxu wax yonantu bi ne ko xasanun li ngay woote ak a rafet waaye nag dama lay xamal ne man dama xamee ay kilifa mënuma dogg ci mbir ci jébbalu lu dul dama leen a dikkal diisu leen ca buñ nangoo ma door a jébbalu moo tax mu ne ko ila anna lii umara la aqta'u amran dunahum wala alliya aslamu man naa xam ma mën a jébbalu ci loolu wa aati bihim yonentu bi ne ko yonent mu léegi lii la wax yonentu bi ne ko baax na man ngaa dem kon waaye yonentu bi nim xamee sa biti ni la ko yàlla xamalee sa biir boo sukkoo ci kanamam lépp loo ëmb rek ci caay-caay wala nga ëmb ko ci lu baax xam na ko ndax nit ñi ci kanam yonentu bi dañoo mel ni mbuusam soow mu weex lu ñuul lu ca bokkut xam na ko lu weex la ca bokk xam na ko ba waa ji génnee rek yonentu bi wax saxabaam yi ne leen haa yadxulu alaykum rajulun yatakallamu bi lisaani shaytaanin summa xaraja min indihi fa qaala sallallahu alayhi wa sallam laqad daxala bi wajhi kafirin wa xaraja bi qafa gadirin wa ma rajulu bi muslimin avant waa ji di ñëw la yonentu bi annoncé ko ne bu leen sori du yàgg léegi dana xam benn nguur su tabbisi bu ñëwee de waxam dana rafet lool waaye du dara discours seytaane rek la te nag seytaane discours am biti ga day rafet waaye biir ga lu bon lay doon mu ne nag bu waxee ba génn xar-xaram ab xéeféer la fiy génnee ak doqab xorkat waaye daal góor gi du hut ab julit du doon julit tamit lii la yonentu bi wax cim tuuti soreexu dugg si bu nu dubayaa laaj yonentu bi ci lay xoote mu wax ko ci kennal yàlla ak taxawal julli juróom yeeg xor weeru koor joxe asaka mu ne ko li ngay wootee baax munu ma caa dugg mukkulul damaa dem si diisu samay kilifa xam nga ne wax ji rafet na waaye fekk du dëgg discours seytaane la mu génn xamee xar-xaram ab xéeféer ak doqab xorkat dem na fekk fas wam waroon ma ngi ko bàyyi ca biti dëkk ba ca la départ rek màngaale gëlémi saxabaay yonantu bi gétt yañ bàyyi woon ca biti dëkk ba yépp ci ay gëlém ak ci ay xar ak ci ay bëy mu màng leen daw jëm Makka ne da koy haddiyal Kaaba ga xale li jàmbur noo koy mën a jaamoo yàlla loolu di la wax ba mu ñibbee nag Yamaamataak gàtti saxabaay yonantu bi ca ñi teg ca déwén sa mu màng lam sàccee woon ci saxabaay yonantu bi jiital leen ne dafa koy yóbbu Makka haddiyal ko Kaaba gi loolu ma ngi xew ci atam Xudaybiya tolloog xatam juróom-ñaar ci gàddaay gi léegi nag saxabaay yonantu bi gis waa Yaman ñii ñëw ñi laaj leen ndax xam ngeen fa góor gu ñuy tuddee Surayh ibnu Dubayata al-Kindiyu ñu ne ko kay xam nañ ko moom sax
bokk na ci délégation bi war a xaj si ren ma nga xamee gàtt yu bari fas yéene maanaam haddiyal ko kaaba gi te xam nga weer wuñ xormal la muy weeru tabaski di weeru diggi gaaya nag bëgg koo dog lu mooy saxaaba yonantu bi jëflanteeg moom pour mën a nangu seen gàtt ya yàlla wàcce aaya ji ne déedéet meram daaw bu leen ko fajee ci meram ren mi nga xam ne moom moo doxoon seen digganteeg waa jële di surayhu seen gàtt yam sàccoon comme yii ay gàtt la yu màndargaal ràngal leen ne da leen yóbbu kaaba ga bu leen ko fayee ko ci seen gàtt yooya nga xam ne moo bijj seen meram daaw ma bareen looloo waral mu ne kon tamit bu leen fayee ko ca weer woowa mu tooñoon leen ci weeru yàlla wi nga xam ne moom la xormaal looloo yóbbu yaa ayyuha alladina amanu laa tuxillu sha'aira allahi wala shahra alxarama wala alhadiya wala alqalaida wala amina albayt alxarama yabtaxuna fadla min rabbihim wa ridwanan yooyu yëpp loolu mooy sababu nusoolu ayaat yooyu ma wax la kon nag loolu mooy sababu nusool bi sha'air mooy jamoo sha'iratin ala wasni fa'ilatin arab day jël benn ba tuddee ko shi'aratu danay tuddee benn ba sha'iratu loolu la loolu nag dana nekk gëléem goo xam ne dañ koy haddiyaal jëmee ko ca kaabaag yàlla ga mandargaal ko ca jegeñ ba mais na ñi dagg ca jegeñ ba deret ja di sotteeku ca wàllu càmmooy ga ñi xam ne lii hadiyu la mandargaal nañ ko boo xam ne wane ne ki ko xommat sax moomatu ko waaye kaaba gaa ko moom kon su boobaa baxee leen ko koo tax mu ne laa tuxillu sha'airallahi sha'air ci la masaa'ir génnee masaa'ir nag mooy tekki maalim ay mandarga mufrad ma mooy mash'ar mooy place yi nga xam ne dañ leen di mandargaal nga mën a xam ne fii mooy place sangam bu njëkk bi arab yi dañ ko daan def li ko remplace léegi mooy tabla yi nekk ci maanaam yoon yi ci autoroute yi nga xam ne bii flèche boo ko toppee mu yóbbu la Thiès bii boo ko toppee mu yóbbu la Bambey bii boo ko toppee mu yóbbu la Ngaay su ko defee nag mu fassiru na yu wuutee sha'airullahi jooju lim ci namm ci bile place ñaari wax ci borom xam-xam yi wax ju njëkk yi ñu ne mi ngi ci namm manasikul hajji jaamu gi ñu jaamoo yàlla ci haj ak ci umra kooku mooy sha'airullahi loolu mooy wax ju njëkk ja loolu la ibnu abbas gëm mushrikuuna yi mu ne dañ daan haj même ba yàlla yónnee gutoon yonantu bi di jël ay hadaya ci ay gëléem ak ay xar ak ay bëy yu màgg di ko yël di ko haddiyal kaaba gi moo tax waa ji nga xam ne mi ngi haji sax gëmul yàlla te réewul mi ngi jël ay hadaya yoo xam ne da ko sàccee ci jullit ñi waaye ànd ak loola lépp dañ ko daan def te booba yàlla yónnee gutoon yonantu bi ñu yónnee ko tamit loolu di dox ba mu demee nag ca atam juróom-ñetteel ma ci la def déclaration bi atam juróom-ñeenteel ma lépp jeex moo tax mu ne laa tuxillu sha'airallahi boo demee ci farraawu mu ne arab yëpp ci seen aj gi dañ doon gis ne safa ak marwa bokkul ci sha'airul hajj yi moo tax ñoom daa nañ wër kaaba gi waaye duñu nangoo baagante diggante safa ak marwa nanguwuñ ko woon jullit ñi sax bi yàlla wàccee xaj ci ñoom bees nanguwuñ ko woon ba yàlla mujj wàccee aayab la mu ne inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima kon loolu mooy wax ju njëkk ji ci sha'air googu nga xam ne moom laa la wax ibnu abbas loolu la tànn ñaareelu wax ja nag ñu ne sha'airullahi mooy li yàlla xormaal
ak li yàlla farataal waral ko tamit ci ay jaamam loolu tamit mu ne bu leen ko daganal moo tax bam ne laa tuxillu sha'airallahi bu leen fekk lu yàlla farataal wala mu xaraamal ko ngeen koy wëlbati di ko daganal loolu daganut kenn rek mën a xaraamal moo mën a daganal muy rabbul izzati wal jabarut mi moom diine ji moo tax boo demee xasan loolu la wax xasan mu ne sha'airullahi mooy diine yàlla ji rek léppam moom la alquran di junji ci aaya gene zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub suratul hajji aya 32 wax ju njëkk ji ibnu abbas tànn nag ne sha'airullahi daal boo ko bëggee dégg mooy manasikul hajji ak umra wax jooju moo gën a dëppoog aaya ji moom la borom xam-xam yi tànn waaye tànnuñu waxi xasan ji tànnuñu waxu faraaw ji mu tekke ne wala shahral harama mu ataf ko ca wala al hadiya wala al qalaida yëpp maatuuf la su ko defee kon ci sha'airallahi ji maanaami mooy yàlla dafa digle ñi gëm nañu màggal mandargaam diine yàlla ji daganal li yàlla daganal xaraamal li yàlla xaraamal bu ñu jalgati daytale yàlla yi bu ñu wattee ndigali yàlla yi ci ay teeyam bu ñu màggal mandargaay diine yàlla ji mandargaay diine yàlla ji le màggal ko lu leer la lu tënkuhu la ci ngëm ba yàlla ne dalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub kon day tekki ne màggal ko dafa bokk ci ngëm màggal lu yàlla màggal ku yàlla màggal lépp dafay tegtale gëm yàlla constitution yi nga xam ne tënk na ko ci téeréem bi la ñu war koo def di ko pratiquer day tegtale ngëm yi mu tere mu nekk ay forus yoo xam ne kenn waru koo jege waxuma di ko jéggi su boobaa moytandiku ko dafay tegtale ngëm ndax gëm du dara loolul imtisaalul awamiri wa jisnaabu nawahi min haythu yarda la min haythu tarda noonu la ko Cheikh da Tijaani firee yàlla tofal ke ne wala shahral harama bu leen daganal weer yàlla xormaal ngeen di ca xeex lu mel ni weeru diggi weeru tabaski weeru tamxaret ñett yooya ñoo toftaloo benn ba nag moom kenn teqalikoo di weeru rajab ñu koy tuddee rajabul fardi ngir wéet gi mu wéet walis ñetti moromam ya arab yi naka jekk dañ daan màggal yooye la weer waaye dañ ci daan dugal fo weer yi xaj yi di ñett yi bu ñëwee fekk ñu jekku ñu tàbbal xaj ga ca weeram ca jamonoom bu ñëwee fekk leen ci xat ñi puus ko yóbbu ko ci yeneen weer yu dul ñett yi le fa mu leen arrangé ñi defee ko fa loolu nag yàlla dafa ko xaraamal moo tax mu ne inna man nasiyu ziyadatun fil kufri ñi jàng inna man nasiyu ziyadatun fil kufri ñi dañoo jàng ko ak cekkantal gi ñu jàng ko ak yaaga du ca mën a xam yu maanaam yu dallu bihi lazina kafaru yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aaman lu yuwaatiu iddata ma xarama allahu fa yuxillu ma xarama allahu tawba aya 37 am na ñu jàng yu dillu ñu jàng yu dallu bihi lazina kafaru mu ne yéexe gi ngeen yéexe weer yi di ko pousse ka arrière ca fam leen arrangé mel ni ko xam sa datab gàmm booy jàpp su ma neexee ma def ko ci weer wi bu ma arrangé ma bàyyi woneen weer wa loolu yàlla nanguwut ko de ci jaamu yàlla yi mu tëral hutal koy weer mbaa mu hutal koy waxtu mbaa mu hutal koy jamono fa ko yàlla def rek lañ ko war a def waaye kenn du ko puus waaye xam nga ne waxtu julli yile su fekkoon doomu aadama xam na sañ-sañu ci mën koo puus ñu bëri danañ puus tu subaar ne waxtu sest la fi mu nekk arrangé wut ñu tey fekk ñuy wàcc war a noppalu wala ñi añ ba war a dallu ñu waajay noddu ñu ne ko foofu baaxut nañ ko puus a puus ba côté 4 heures yàlla ne déedéet foofu laa bëgg ngeen defee ko fa moo tax sax ma sant leen jàngee ngeen guddal ko waxtu xaylu la muy sest ndax boo jàngee wax nga lu bari ku wax lu bari gémmantu sori la
waaye xam ngeen ne waxtu yi julli su fekkoon ne luñ mën a puus la wallahi waxtu fajar dana bëri ñu ko puus de rawatina puus siise yi ndax day fekk ca waxtu fa mu gën a neexee ci ay nelaw yàlla ne la daggal sa nelaw yi ñëw jullil ma ñaari rakkaay fajar boo ca bàyyee ko jullil ma ñaari rakkaay suba te foofa laa ko bëggee muxtaar ma lu gàtt la 1 heure de temps la di 60 minutes gaawal nga tabbal ko ca balaa muxtaar ma jeex nga fexe sax ba julli ki njëlbeenu muxtaar ma defal la ngër ma de boo yéexee ba def ko ca digg muxtaar ma defal la maanaam yërmande soo ko defee ca mujj ga ma defal la njéggal soo ko defee nag ca jég ji génn muxtaar ma te amuloo benn ngant ma duma la kon xam ngeen ne suba fi mu nekk yàlla rek moo am sañ-sañu placé ko fa waxtu fu nelaw neexee la moo tax mu sant la nga jàng ca kaw te jàng ya guddi ndax boo nelaw boo gémantoo boo waxee ca kaw rek nelaw ya daw soo jàngee lu yàgg nelaw ya daw loolu mooy secret julleg suba ñu koy biral loolu mooy secret julleg suba ñu koy wax ca kaw a kaw waaye xam ngeen ne weeru koor léegi-léegi mu ñëw jamono joo xam ne bu doomu aadama amoon sañ-sañu toxal weeru koor ñëw ci digg mbooyoo tàng jër ñu ne ko fii arrangé wuñ ñu de dañ lay toxal ba jamonoy sedd yàlla ne sama yoon fa ma ko def rek shahru ramadan alladi unsila fihi alquran foofa laa bëgg ngeen wooral ma muy ayaama maadudaat waaye xam ngeen ne léeg-léeg xaj ji jamono ja muy ñëw léeg-léeg mu fekk nit ñi ci xat-xat fekk leen tabarakallahu ci coono yàlla ne dara foofa rek waaye xam nga jamonoy xaj ñëw fekk nga takkab séet nga ne man de maa bëggoon daal ñu toxal xaj ji ba ñaari weer ci kanam fekk séet gi sama séet gi mën a ruus yàlla na déedéet fa ma ko bëggee rek alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajji kon waxtu yaa ngóog ak weer yaag jamono ya yàlla bëggul ku ko toxal moo tax mu ne innama nasiu ziyadatun fi lkufri yudallu bihi alladina kafaru yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aaman loolu bu mu fi xamati de weer yaa ngóog seen lim fukki weer la ak ñaar yàlla tànn ca ñeent xormal leen tabbal ca ay jaamu yàlla ya ko neex ñett ya ci la haj dugg mënoo ca tus ne inna iddata ash-shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillahi yawma xalaqa as-samawati wal arda minha arbaatun xurumun dalika diinul qayimu fala taxlimu fihinna anfusakum tawba 36 weer yi foor di weer yi yàlla xormaal di ñeent ya ba yàlla xormaal ca xeex moo tax mu ne wala shahral xaraama moo tax xaraamal na ca xeex wax na ko ci jeneen aaya alquran mooy firi alquran yasalunaka ani shahril xaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabirun moo tax yasalunaka yi nekk ci alquran yëpp boo ca jàng xam na qul bu jawaab gi ñëwee di qul ba mooy yasalunaka ani saati ayyaana mursaha foofa yonent bi tu ko fa wax qul ndax qul mooy firi waxal te li muy wax boo ne ko waxal la muy wax xamu ko ki ko xam mooy kenn moo xam teeruwaay ba di yàlla waaye foo waxati yasalunaka rek da nga fekk maanaam qul bu jawaab gi ñëwee di qul wa yasalunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tasilu nisaa fil mahidi fa'tasilu nisaa fil mahidi yasalunaka ani shahril harami qitaalin fihi qul qitaalun fihi kabirun kon weer yaa ngóog ak li ci haju yàlla ne daal ash-shahrul haramu bi shahril harami waaye wal xurumaatu qisaasun fa man i'tadee alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tadee alaykum wattaqullaha wa'lamu anna allaha ma'al muttaqina kon weer waa ngóog weer wi niñ ko xormaalee ci yéen di lañ ko xormaalee ci ñoom waaye xorma li muy rëy rëy tooñ dafay xotti xorma léeg-léeg ñu xormaal weer ñi tooñ la ca tooñ nga tax ñi nga mën a xotti xormaay weer wa fayu kem niñ la tooñee léeg-léeg ñu xormaal barab ñi tooñ la fa nga xam sañ-sañu xotti xormaay barab ba fayu léeg-léeg ñu xormaay jëmm mu tooñ la nga xotti xormaay jëmm ja fayu
moo tax yàlla ne wal xurumaatu mbooleem xorma yi xisaasun tooñ guy waral fayu da koy xotti saa yoo tooñee sa xorma xotteeku yaa ngi ne ab sëriñ nga saaga sab taalibe tooñ yaa tax sa xormaay sëriñ nga xotteeku taalibe ba daggal la fa mu gën a ñaawee te xam nga nit ki gën a bon mooy ki hubbi porte ba ñuy mën a saaga baayam mbaa muy hubbi porte ba ñuy mën a saaga yaayam loolu la yonent bi ne bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy nit kuy saaga baayam mbaa saaga yaayam sahaba yi ne ko naka lay nit di bonee bay saaga baayam mbaa muy saaga yaayam mu ne mooy mu saaga waajuru jàmbur kooka fayu ca waajuram wa kooka mbooleem nit ñi doom yi doom ju tax ñi saaga baayam mu ci gën a bon te bëri lool bon ba bëgg a dee jàllar bi ku jàpp ne kilifa nga te fekk na ki ne fàng rek nga fees tepp ak ayib ak mbon nit ñi di jaaree di saaga sa baay mbaa ñuy saaga sa yaay te lépp mu ngi soqee ko ci sag mbon kooku moo gën a xées ci nit ñi yàlla nañu yàlla musal ci kilifa gi nga xam ne du wut kilifa mais ki ne fàng rek la kon nag ku bon te boo toppee internet di fekk fi ñoo xam ne seen ak mbon tax na li seen bàyyi baax seen mbon ya tax na ñu xotti seen xormaay bàyya ba leen i saaga te saaga yépp mi ngi soqee ko ci seen doom yu bon yooya doom dama ne ñàkk doom sax moo gën jur leen yàlla na yàlla musal ñu ci doom yuy xotti xormaay diine yàlla musal ñu ci doom yuy xotti xormaay pénc mi yàlla musal ñu ci doom yuy xotti tabarakallahu lépp luy ak mbaax ak njekk ñu koy xotti te ku mel noona bu la ko yàlla nattoo rek sa gàcce jeexagut sa gàcce daal balaa jeex rek mooy mu dee bu dee rek ci ngay door a jeexal gàcce waaye fekk lu xamagut sa gàcce jeexagut yàlla nañu yàlla musal ci ñu mel noona kon nag xorma ngóog ca weer wa waaye tooñ a garaaw ba yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne xée yéen sama jaam yi maa leen bind de waaye damaa xaraamal tooñ sama bopp door koo xaraamal ci yéen fexe leen ba bu leen tooñante yaa ibadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum kon nag fala tawaalamu tooñ baaxut tooñ du gàllaaj waaye yore sa làmmeñ wu bon yore sa làmmeñ wu ñaaw gor su ne nga di ko tooñ topp média yi tooñ rek topp média yi di yàq nit ñi te yow mooma di ko def yaay ki gën a bon gën a xiis ci nit ñi li nga yore ci sikk maanaam ku ko doon taalif ci ay diiwaan du jeex kon nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax yàlla ne bu leen xotti xormaay timit walal hadiya walal xalaida bu leen fekk hadiyu yuñ jël war koo hadiyaal kaaba gi ci ay juri kër moo xam xar la bay la gëléem la nag la ngeen koy dogaale ngir tooñ yi leen tooñoon débbu yàlla ne déedéet ndax lakum fiha manafiu ila ajalin musamman summa mahilluha ila al baytil atiqi kon baxi leen ko foofa aya 33 tabarakallahu ci suratul hajj wax na ko fane ne hadiyan baligal kaabati maida 90 waxaat ne wal hadiya maakufan an yabluga mahillahu aya suratul fathi aya 20 yi la yëpp yàlla nga ko ci wax ci hadiya yi bañ ku leen gaaral ak ki ko moom lu ngeen mënoon a jotee démbu tamit comme mandargaal na ko ci ay hadaya jëmee ko ca kaaba ga rek baxi ko mu hegg fa ndax wal budduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayrun fadkuru smallahi alayha sawafa fa ida wajabat junubuha fa kullu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tarra kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkuruna dana dem bane lan yanaala allaha lahumuha wala dima'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum suratul hajji aya 36 kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko ca xel kon nag lislaama ngoog ak xormal ay barabam lislaama ngoog ak xormal ay weeram lislaama ngoog ak xormal ay jamonoom moo tax weeram yi mu xormal boo xottee xorma je ba mooy ca yàlla sa benn bàkkaar booba yàlla mën na koo ful ay fukki mbaa mu ful ko ay téeméer mbaa mu ful ko ay junne mbaa mu ful ko ay millions mbaa mu ful ko ay milliards waaye bu xormaalee timit jamono nga xotti xorma ja ba mooy ca yàlla boobaa timit
sa bàkkaar ma mu ful ko kem lim yooyu ma tuddal la bu xormaalee place nga xotti xormaal place ba mooy fa yàlla noona moo tax mooy yàlla fii ci Sénégal bokkut ak mooy yàlla ca Makkatal Mukarrama ca xurum ja bokkut ak mooy yàlla ca Madinatul Munawara comme ni nga xamee ne topp fa yàlla bokkut ak toppee ko fu dul foofa boo fa toppee promotion ngay xam boo fa mooyee yàlla tamit dañuy jël compteur bi vis ko rek mu gën a gaaw nga xam promotion ci ay bàkkaar waaye tamit mooy yàlla ci bis bu dul bi bis bu yonent bi juddu wala bis bu dul weeru koor ak bis bu dul weeri xaj yi bokkut ak mooy yàlla tamit de ci weer ak i bis yu dul moom foofa boo ko defee yàlla ful ko bisab tabaski korite nga mooy ca yàlla bokkut ak nga mooy yàlla ci yeneen bis ya ndax ñu ne bi mooy yàlla ci bisab tabaski ak mooy yàlla ci bisab korite mi ngi mel ni mooy yàlla ci bis bi yàlla dajalee jaamam yi war leen a fay seen jëf ya nga mooy ko moo tax mooy yàlla ci yowmul iid ak mooy yàlla ci yowmul waid ñoo xem kepp moo tax xale yi xamut bu ñu demee bañ ne tabaski bi jot na wala korite bi ñu wàccee seen tuba yi jëm ci ay concert dajeeg seeni coro di mooy yàlla di fecci buñ xamoon ne moo dem ba nit ña dekki summeeku ci kanam yàlla ñi war leen a fay seen jëf nga mooy fa yàlla ñoo xem kepp dañ ko bàyyi ña koy wooteeg ña koy tëgg ak lañ cay encaissé lépp ñu baxi ko te gaa yi bis ya fa mu gën a baaxee ak weer ya fa mu gën a baaxee ci lislaam la ñuy dàkk di ca mooy yàlla su boobaa nag buñ la fulalee sa bàkkaar yu bëri yooya nga boole ko bàkkaar yi nga am xëy bu la yàlla dimbalihu rek dem safara yomb la nañ ci baxi xel bu baax a baax a baax kon nag baadu alladina laa yaarifuuna an il islam illa ismahu fa bëri ci nit ñi ñoo xam ne lislaam daal xamuñ ca lu dul turwa wala min al qur'ani illa rasmahu xamuñ ci alquran lu dul mbind ma loolu nag dëgg-dëgg baaxut alquran caf nga la alquran yi yëg-yëg ya l'islam comportement la yi lay yëpp bu la faatee rek nekkatuloo ci dara waaye nag jullit ñu bëri ñàkk fayda tabaarakallaahu topp lu toppuhut di ko wër comme ni ñuy wëree kaaba ga kooku baaxut waaw loolu baaxut kon nag loolu baaxut nañ koy daw bëri na ci ñoo xam ne yatuufuna bil kaaba waaye fa innahum la yuazimuna al kaabata li zatiha walakinnahum yanqaaduuna li rabbil kaaba jalla jalaaluhu fa hum la yuazimuna ila allah wala yaqdauna illa lillah wala yasjuduuna illa lillah li anna aqidatuhum hiya la ilaha illa allah dañu bëgg ab jullit waxtu wa muy wër kaaba gi na fasaale ci wër kaaba gi màggal ki bind kaaba gi xommatul ko dugg ci fal yaabudu rabba hadal bayti waaye waxut ne fal yaabudu al bayta déedéet rabba hadal bayti loola soo ko deful rek solo nexatu fa kon nañuy bàyyi xel yàlla ci xatteem yi tey roy yonantu bi bu baax a baax a baax ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana laxsaab aya 21 xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal yàlla ma ñëw ak yow nag ci xatte hadaaya yi ak la ci Seydina Omar wax naan dee leen haddiyal kaaba gi yàlla ku bëgg a haddiyu la borom xam-xam yee wax ba ca gën mooy ba ca xëpp yàpp rek muy gëlem tegu nag tegu xar bay mujji bu doon tabaski nag xar a gën bay tegu ci ndax bay a gën a niru xar ci nag tegu ci ndax nag a gën a niru xar ci gëlem gëlem a mujj moo gën a niru hëti xar ci mbooleem juri kër yi yooyu yëpp nag ñi bàyyi ci xel bu subaa tamit dinaa la wax ni yàlla tëjee aaya ji ci dimbalante ci wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan waaye tamit dimbalante ci sa mbokkam julit am xaajo nga dëgg sa tànk fajal ko wala nga jël sa téléphone wax ca ba loola faju yool bu rëy ba ca ne ak ni ko saxaba yi gisee woon ak niñ ko daan dundee boobaa
bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee ci kartanal yàlla ak sañ-sañam ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu ayat yile ci yaa ayyuha alladina amanu laa tuxillu sha'aira allahi wala al hadiya boo defee kon nag suba ci waxtu wi lay doon wala shahr al xaraama kon wala al hadiya wala al qalaida door a ñëw suba ci waxtu wi insha allah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh